kon yàlla ñu yàlla fayal mag ñi Chérif jàngale bi ngay jàngale yëpp yaa ci jiitu ñëpp nag yaa ngi ci ñëpp damay wax ne man ñaar tax na ma fonk la mooy woyof ak social nekk ci soxlay nit ñi moo tax yéen ñu mel ni yéen da leen gouvernement gën a bàyyi xel ndax sa jabasi alamin dafa waxoon ne kilifa diine mooy gouvernement sans budget yéen li ngeen di dox ci social état sax du ko dox ndax wax naa ko léegi bu ngeen wàccee du ngeen duggee seen oto nit ñi dogale leen bu ngeen demee ci cérémonie du ngeen am jàmm bu seen téléphone takkee nit ñi woo leen bu ngeen nekkee ci seen i kër nit ñi woo leen te lépp dafay delluwaat ci social. waaw loolu yëpp social lay firi beneen bi ci des mooy fonk heure boo joxee nit rendez-vous defe naa bu tegee 5 minutes bu ñëwee fekk nga dem loolu ñun dund nañ ko ak yow kon nag loolu yëpp ay qualité la yoo xam ne jafe na ci jamono. lu ñëwaat nag ci li ñuy tëjee muy sa diggante ak Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz léeg-léeg nga jógee tukki bitim réew yàgg fa lool waaye boo ñëwee rek da ngay amal visite Tivaouane te boo ñëwee da ngay amal moom ak moom loolu waxtaan boo xam ne waxtaanu biir lay doon. kon dafa mel ni am na alaaqa bu dox seen diggante te loolu warul bett kenn ndax ni nga mel ak Cheikh Hadj Abdoul Aziz bëgg nañ nga ñëwaat ak ñun ci relation boobu nga xam ne am nga ko ak góor gu tedd googu noonu. yàlla dafa ma may nag kër Seydul Hadji Malick aw ma fa frontière aw ma fa sens interdit ci ñëpp nag waaye matale ñëpp yombut ma yem ci sëñ Mbay te xam ne la may uti ci ñëpp mu ngi ci sëriñ Mbay te bu ma yemee ci ñoom dana ko jottali ñëpp comme ni may nuyoo nii ne jël naa sama nuyoo teg ko ci loxo Thierno Bachirou Mountaga Taha Cheikh Oumar mu jottalil ma ko nawle xalifaam yëpp ci lay gën a matee loolu laa ci jublu su ma seeti jee sëñ Babacar Sy Abdoul Aziz mel na ni seeti naa Tiwaawoon yëpp te ñëpp nangul nañ ko ko nag ñëpp nangul nañ ko ko ñaata at ngeen koy gis muy ñëw ci conférence bii ba muy conférence ba ni muy gàmmu bi ko wër di dabee njobootam yépp ay ñëw moo tax balaa maa tukki danaa fa dem tàggu ko su ma ñibbisee dinaa dem ne ko ñibbisi na li ma doxe woon lii ak lii ak lii la yaay borom Alaaji Maalik ay borom maa ngi fi nag lu ma fi defit yaay borom Alaaji Maalik ay borom nii laa ko koy wax te day am seede de du ma dox loo yëgut ci diine ji ak tarixa bi du ma wax loo yëgut ci diine ji ak tarixa bi waaye lu ma ci dox bu sottee rek sa loxo laa koy teg yow yaa koy séddale njobootu Seydi Hadj Malick complicité boobu dox sama digganteeg moom pourtant Hadj Malick si Maodo laa njëkk a xam jamono yi ñu daan def conférence yi man Cheikh Abdoul Hamid Sarr Cheikh Ahmad Tidiane Niang bu Scat Urbam ak ñoom Alaaji Omar Badiane yal na ko yàlla yërëm ñoom Gireen Niang ñoom Malick Sall Hadji Malick Sall bii mu ngi yor daara fii ci tali bu mag ah ñoom imam Maam Ngor Top boobu daayira bu mag lañ yoroon Cerno Yaxya Li bii daan nañu jox chaque année 200 000 francs ci jamono boobu li ma lay wax ne c'était ak 92 93 booba conférence buñ mos a def Hadji Malick Sy Maodo mooy ñëw présider ko ànd ak Mbay Saaxo Babacar Saaxo bu Alaaji bu bàyyi Alaaji bu Saaxo lii may wax kañ ci télévision laa koy wax ñëpp a ngi koy dégg CD yaa ngi fi ba sëñ Maodo ñëpp xam nañ ne jot gi bariwut wéradi gi bariwut waaye terewul njobootam yëpp samay wëllëre lañ sëñ Babacar Mansour waxe noppi sëñ Mansour Dabakh waxe noppi daayira ma ngi fi sëñ Habib mbub mii ma sol sëñ Habib bu sëriñ Mansour borom daara ji moo ma ko jox à 2013 ci conférence Alaaji Youssou Diop bu sëñ Mansour ca Wakam mu ngi ci internet bi mbubu mii laa njëkk a sol premier grand théâtre bu Chérif Mamine Haydara ak Tafsir Abdourahmane Gaye ku xool internet bi premier grand théâtre mbub mii ma sol laa solo sëñ Habib moo ko summi ci plein conférence jox ma ko ma ñibbisi mu yónnee ma turki bi ak tubéy bi te la ko waral pour wan la li may wax ne aw ma frontière ci kër Seydi Hadj Malick loolu lay justifier la ko waral Fawad Wele bii soxna Asiyatu yal na ko yàlla yërëm te bonale ko ki maamam bim ci mujj def grand théâtre dafa yónni Mansour Mbaye menn xalif général tey Baye Moussa Ale Mbaye moom la yónni
ak Yaxya Diop Mansour ne ko demal ne Chérif ren dama bëgg mu waxtaanal ma ci sama maam sëñ Babacar Sy mook imam Moussa Gueye fekk sax amoon naa ci conférence waaye man njobootu si yaay ma luñ ma sant damay bàyyi sama lool bopp waaye yàlla defar ko nag keroog bi may ñëw maa ngi fekk grand théâtre fees na bañ tant ci biti foofu yëpp fees na mu ngi fa toogandoor fa ak jaal mbaay men soxna Asi ma ñëw rek mu ne bëreet Chérif Ibrahima ñëw na acca ñu dem ci biir mu toog ci fauteuil yi ci kanam ña jox leen ko micro bi mu waxtaan ci sëñ Babacar keroog maa waxtaan ci sëñ Babacar Sy ñu yóbbul kaset ya sëñ Mansour borom daara ji mu déglu ko ne sama doom ji de maa koy décoreel sama bopp ndax lii ma wax ci sama baay lépp dëgg la dégg naa mu ne sëñ Habib nag lu mu dégg ma wax ko moom mu dem def ko waaye bii maa koy defal sama bopp yàlla dogal ci diir bu gàtt mu tawat ñu yóbbu ko France mu génn àddina sëñ Habib kon la baayam doon wax am na moo ko mottali ca Wakaam conférence su Alaaji Youssou Diop bu sëriñ Mansour borom daara ji en 2013 mu summi mbub mii jox ma di nga wax mi yëkkati xaalis bu bari teg ca ne sama baay lii la yéene woon maa ko mottali sëñ Habib boobu laa mujj sosal daayira ci kër gi tey am na beneen daayira bu may xaar dañ ne sëñ Mbay Abdou lañ bëgg a jokk man ku fi ñëw ne ma daayira la dama bëgg fu ma damay jokk ci yow ma ne leen dama leen di noggatu di taalibe du am taalibe man taalibe la su ngeen yemee ci man di ngeen dee de dama leen di noggatu ba ngeen di bëgg a dee kaay leen ma yóbbu leen Tiwaawan seet leen fu leen neex ci Tiwaawan ma yóbbu leen man ma nekk seen collaborateur nii laa mos di doxalee 92 ba tey aw ma daayira benn daayira daal la am ci kaw suuf benn te boobu du daayira fedde la mooy association neddo ko bandum Adja Sall ba jiite ko boobu moom xëccoowuma ko kenn boobu moom maa ko moom boobu moom Aïssata Tall Sall ministre Aïssata Tall Sall waaw kay moom mooy marraine bi moom rek laa koy xëccool te bàyyee na ma ko moom bu soobee yàlla boobu dama koy xëccoo ba tëdd ca naaj ba ndax ko am lu benn bëñ da ngay fexe rek socc ko muy weex te benn bëñ boobu la am benn daayira kott la ma yàlla sarax yi ci des yëpp Alaaji Maalik ko moom te boobu dafa am lu tax ma ngoy ci waaw te ñoom it ñu yéene ma ko waaw ndax association la boo xam ne dañ ne ku du tukkulóor doo ci bokk déglu li ma lay wax rek de yàlla nattu leen ñoom xam naa dañ foogoon ne dégg naa tukkulóor ndeysaan yàlla nattu leen wilaan li ma lay wax nii du caaxaan de ñu organiser ba mat te daayira bi ba fii may wax ak yow nii nekkal tukkulóor 100% mënoo koo làkk doo ci bokk ba fii ma toog nii di wax ak yow kafuñ ci rewuñ ci sa baay di tukkulóor sa yaay di tukkulóor nga gàlle déggoo doo bokk est-ce que dégg nga li ma la wax yàlla nattu leen ñu ne man maa leen di defal conférence ma ne acca bismillah ma ñëw toog ñu séentu may wax ci tukkulóor ma ñëw di wax ci wolof am ko ñëw dee ma ne ma haal pulaar ma ne ko rafete ma làkk ko séeréer maa ko tey man séeréer laa dégguma tubaab ma ne ko xaroo pulaar mi na ni pila mi refu séeréer mu ne ma saa waay bàyyi li ngay wax waaye déggoo tukkulóor ma ne ko dégguma tukkulóor mu ne si ma ne ko bàyyi ma conférence ba pare rek acca conférence bi yëpp ma wax ko ci wolof maa ngi gis ñu ngi naan nii rek ku nekk naan ñu pare muy coow lu rëy ñu ne ñun ñoo doon wax ne ay tukkulóor lañ duñ indi ku dul tukkulóor ñu indi jol fo bi mu wax yëpp jol fo salaba mi ndeysaan ne leen loolu la ñu yàlla nattoo may démocrate ma ne leen léegi nii la ñuy def bu déwénee da ngeen di indi Thierno Alassane Bari bi nekkoon RTS te daan muuru ndeysaan gisatuma ko ku yiw te baax bari xam-xam RTS la nekkoon fa la daan defee waxtaan ma ne leen tukkulóor la digg na tukkulóor te am na éloquence da ngeen koy indi man ma def parti olof bi moom mu def parti tukkulóor bi ñu ne waaw ka ko gongo ma ne waaw kay léegi neex na ñu juba ci déwén sa Alassane Bari ñëw ma def parti olof mu def parti tukkulóor ca déwén jéeg sa mu ñëw mu def parti tukkulóor ma def parti olof ca ñeenteeli at ba daal ñoom ñëpp ñu dajee ne léegi bu fi tukkulóor amati lépp nañ koy wax ci wolof
jeex na. lii moo indi sama digganteeg nedd ko bando boobu rek laa am ci daayira waaye ku fi mas a ñëw 92 laa dëkk fii 92 ba néegi ni daayira bi ci mujj ñu ngi fii amaguñ tur abu celli bii woy yaayam ak ñoom Ablaye waaw ak Ablaye jonn benn seen yaay ñoom ñoo ko dajee fii lañ ñëw ci zawiya bi fees del ne dañ bëgg ma jox leen tur ma ne ndox du wàcc yoonam na ma daan def laay def seet leen ku leen doy ma yóbbu leen fa ñu toog gisante ci seen biir ne sëñ Bay Abdou yee woon ne Tiwaawoon ay garmi lañ balaa may tukki sama yoon bële bi ma demee ba ma wax ko sëñ Bay maa ngi ànd ak Jamil Jóob ak ñooñu mu ne ma Chérif jox leen tur rek ma ne ko ah kon de duñ am tur sëriñ joxewu ma tey joxewu ma ëllëg yaa daan joxeel Tafsir wal Islaq mooy ñële maa leen yóbbu woon ak ñeneen sëñ Maodo yóbbul naa ko ci pom bi fii ba tàyyi ànd ak soxna Faat si ak imam Moussa Gueye sëñ Moustapha c'est responsable mora amul ba ci bi mujj laa la wax fii ci zawiya bi boobu zawiya bi parewut muy banque islamique école bi ñuy wax banque islamique bi ci golf bi ñoo dajee ñëw fi ne dañ bëgg ma jox leen turu daayira ma ne ni ma daan def laay def rek seet leen ñu ne ma kon seetal ñu ma ne ah ndox de du teggi yoonam te yéen fii seen école bi nekk sëñ Mansour borom daara ji am na fa kër kon mooy këram bi ci golf moog école bi ñoo dend moog lycée bi ñoo dend ma ne leen kon seet leen ku leen doy ci njobootu sëriñ Mansour borom daara ji ma boole leen ak moom mu jox leen turu daayira ñu dajee ñoom it fii ci seen biir ne kon naa leen tànn nañ sëñ Habib bu sëriñ Mansour borom daara ji ma woo sëñ Habib téléphone wax ko mu ne buñ déplacé wu moo jàpp jour ñoom mbooloo lañ te man kenn la maay ñëw jox leen turu daayira keroog moo ñëw fii ci zawiya bi moom sëñ Mansour sëñ Habib bu sëriñ Mansour borom daara ji moo ñëw fii ci zawiya bi jox leen turu daayira keroog laa leen gëj a gis nii laay fonctionner ci kër Seydi Hadj Malick nag soxlawuma ci utuma ci lijjantiwuma ci lu ma am daal man ku ma am ak lu ma am damay dàq jëme kër Maodo xam fu muy dàq jëmee nag lii mooy sama digganteeg sëñ Bay Abdou yàlla def nag complicité sama digganteeg moom mu law ba ci njobootam waaye njobootu Seydi Hadj Malick gi yëpp nag tey jii njobootu sëñ Babacar Sy Mansour ah ñemewu maa wax ne ñoo ma gën a bëgg ci Tiwaawan waaye bëgg nañ ma dee xalifa bii tey njobootam ñemewu maa wax ne ñoo ma gën a bëgg ci Tiwaawan de ñemewu ma ko waaye bëgg nañ ma dee la sëñ Abdou waxoon ne sëñ Babacar Sy dafa woolu sëñ Abdou mu ñëw faf sëriñ Cheikh yegg si ak sëñ Mansour ne na sëñ Babacar ne waaw kañ tey nag laay xam ne sëñ Mansour ak sëñ Cheikh waaw man ak seen papa Abdou ku ngeen ci gën a bëgg mu ne sëñ Mansour ne sëñ Cheikh waxal yaay xale mu ne ko waxal yaay mag nee na ñu di ko puusante ba mu yàgg mu ne sëñ Cheikh ne ko papa baax nga de waaye sama papa Abdou baax na de mu ne ko waaw kañ feeñ ngeen nag yëg naa ne seen papa Abdou ngeen gën a bëgg ci man sëñ bi lii Alaaji Abdou nettali na ko sëñ Abdou Alamin nettali ma ko lii rek war na tax nit ñi doxal njub ci biir kër Seydil Hadji Malick Cheikhul Hadji Malick lii rek war na tax njobootam yépp ñu yemale leen ragal péete nag day xañe wërsëg sëñ Abdou ko daan wax féete la ku la neex waaye ormaalal ñëpp orma moom mën nga ko yore pour ñëpp tey jii fii may wax ak yow boo duggee ci YouTube bi wala seen yooyu le di nga gis muxtafiina fële ca Canada dañuy def journée bii buy Seydil Hadji Malick ajjuma bii di ñëw dañ foogoon ne dina ma fa fekk pour ma def waxtaan calendrier bi ñu def maa ngi ci biir te fekkuma fa saa yu ma fa nekkee tàkkusaanu sëñ Babacar Sy maa leen koy defal ci ndigalu sëriñ Moustapha c'est Al Amin sëñ Moustapha Al Amin ka fa nekk tey mooy Ablaye Ndiaye mooy président bi ak Khalifa Ñing ñoo yore daayira ba fa tabaarakallaahu di ko doxal 1000%. samay doom fa la ñuy jànge ca daara ja chaque samedi fa la ñuy dem di jàngi samedi bii passé lañ tëj kon nag pour wan la ne sëñ Mbay Abdou laa féeteel waaye ñépp nag ku ma ci tasel moo ma gën a bëgg ci sëñ Mbay Abdou loolu la yàlla dogal waaye daal
dañ koy ñaanal yàlla mu yàgg fi sëñ Babacar Sy Abdoul Aziz ndax complicité bi dox sama digganteeg moom loolu àddina bi yëpp xam nañ ko teg nañ ci bët mu bëgg ma lool ma bëgg ko lool mu fonk ma lool te duma dara ci kanamam ndax mooy sama sëriñ mooy sama sang ndax baayam ma jeexalee ko ci li may wax toujours du neex ñu bari nag waaye loolu moo am man li ma am santut ay dara si la sant soit clair ah du noonu lañ koy waxee ci tubaab nu ko tubaab ah waaw kañ que ça soit clair waaw kañ que ça soit clair maa ko tey de gis nga xam nga lu tax man damay roy waa kër Seydi Hadji Malick ba di leen roy ci yenn yi ndax sëñ Cheikh nee na sëñ Babacar Sy bu tubaab yi mosaan ñëw day wax français bi di ko yàq te xam nga ne sëñ Babacar dégg na tubaab nee na bés ma ne ko papa yow bu tubaab yi ñëwee rek nga naan la française di ko yàq lu tax même bu naar yi ñëwaan di waxtaan ci Maxtaar Baabu góor bi Maxtaar Baabu lay wax ne ko naay wax ci olof yow ngay wax ci arab sëñ Cheikh ne ko waaye góor gi yow dégg nga arab del wax ci arab naar yi dañ ñuy yeb rek mu ne ko Cheikh Tidiane kenn du jëw ay mbokkam te su ma waxee ci arab ki koy traduire mën na ko bañ a wax lépp ñu ne maa ngi leen di jëw bàyyi rek may wax wolof yu leer nañ ñu di ko dégg Maxtaar Baabu di ko wax ak naar yi comme naar yi bari wuñ waaye man ñi may waxal la bari man Babacar te mooy dëgg gis nga yëf yi buñ ko tegee ci yoon rek mu tegu waaw moo tax sëñ Babacar Sy Abdoul Aziz wax dëgg yàlla man daal mooy sama buntu ci Tiwaawan balaa maa dem ci kenn ci moom lay jaar moom nag fu ma yebal ma dem fa lu ma sant ma def lu ma tere ma bàyyi waaye mooy sama bunt ci biir kër Cheikhul Hadji Malick lu ma fa soxla ci moom laa koy jaar lu ma ca wax laay def lu ma ca tere laay bàyyi in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu